الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بوكي السلام عليكم ورحمة الله. نيوار ريك إن شاء الله. سنيو جرميلو حاج بي بارت بي دي ليرال اي وخي ورو مباكي ساخو اك ديگن مباكي ساخو بمو ديگ بووتك دين الاسلام ووتك لامي نيو عرب ده مم خلم لي دمي تا انجانجام سري ووت نونو داك لومو تلي سي نجانغالي رك خلمي لاكاي موتالي ني نيو سي لان لا مباكي ساخو واخ سي ويرو كور ndax mbacke saxo neena suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa ni faman sahida minkum as-sahra falyasum kep ku fekke ci yeen wéru koor nako wor kun yalla fekkel waxul gis ndesan ci niveau fi mu toll mom xamul ni suñu borom mi nga xamni mo pek lepp yalla xamnani amna ci adna bi ay dekk yo xamni dañ tok ay wer gudde la ñu nek duñ nek beccëk kon ñooñu bu yalla waxon tuddu baatu gis bi direct kon ñom duñ ca bokku waye fekke la wax kon dañ ko fekke ñom kon bala ma wax ni man fekke na dimanche tay la dimanche day fekk ma xamni kon dembla won samedi waye bu ma woor ni dembla won samedi kon fan lay sukkandiku ban tay la dimanche fekke nako comme mon mom mbacke saxo lañuy laaj mom dafa ni waxam yeb du genn alquranu karim neena ñun dañu wedd yalla na dañu bayyi alquran teŋku ci leneen tuddé ko jangale yont yalla muhammad neena te yalla jangale ko ci alquranu karim kon mom ne lepp lu muy jangale du genn alquranu karim legui ñukoy laaj mom nan la def ba xamni wër bi moy ramadan bam koy wor mom ban ay mo jangale ni wër sangam wër sangam wër sangam buñ ca yeggé moy sha'ban buñ ca yeggé ramadan mo ci top ban ay ko jangale nako genné inshallah mu nako genné sal khanu karim yalla jangale wuko kon numu def ba wor ak fan la suko diko ba wor kon lam waxon ni do genn alquran mbacke saxu tegginako kon genn alquranu karim deja kon deja moy wax moy weddi bopam mom mo waxone kep ko genn alquranu karim bi ci teug sa jaamu yalla weddi nga yalla kon mom weddi na yalla kon mom mbacke sax weddi na yalla ndax amul fenn fu meuna sukkandiko ci alquran baqara banasi bu ko yalla waxe ni wer sang moy sax ramadan moy weru koor munu ko xam kon faw mu genn alquranu karim dem xoli benen programme te mo xon kep ku genn alquranu karim di ci sukkandiku di jaamu yalla weddi nga yalla ko mom mbacke sax weddi yalla kon wax deug yalla ngor si dafa xamul dara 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 lepp xelam lay dem ba mom moy mujju ci ay wax ci bir waxam lay mujju laxasu day mujju wax ba laxasu ci bir waxam mom inshallah ndax wer dafa am nu ngi koy xame ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala moni inna iddat as-suhuri inda allah isna asara sahran fi kitab allah yawm khalaqa as-samawati wal ard yalla mun limu wer yi te yalla bi yalla bindi asmana suf fuk wer ak ñaar la muy ane bi 12 mois legi nuñu def ba xamni mois bi moy mois bi moy mois bi yalla jangale ko sal khanu karim kon mbacke saxo nan la limé ba xamni yegi ci ramadan bismillah nako genné sal khanu karim bu ko genné wu sal khanu karim comme lam waxon ci debi ni kep ko xamni da nga sukkandiku sa jaamu yalla genn al khanu karim weddi nga yalla kon mom mbacke sax weddi na yalla ndax yalla waxu fenn wer sangam moy sax ramadan kon suñu borom subhanahu wa ta'ala mo wax ni huwa allazi ja'ala as-samsa diya'an wal khamara nura wa khaddarahu manazila lit'lamu adada as-sinin wal hisab
yalla mo def jant bi moy tak mu defal wer wi lumière yalla mo ne man nat nak defal len ay yoon ngir ngeen man ci xamé limu at yi ak calcul yi moy wer yi ak semaine yi kon ci wer wi ak jant wi lañuy nat xam limu wer wi limu at wi limu wer wi limu semaine yi misilma julidi di nat ci wer wi legi mom mbake saxo ndax yalla dafa limni wer sangam wer sangam wer sangam ne tud wer sangam tud bo len yegge ci wer sangam yegg ngeen ramadan ba mom mu na sukkandi ko ci alkhwat ba ne yegg na ramadan ba wor ko comme mom bala mu nan nam nefa bala muy wax ay wor ak nangam ak nangam mom na wax mom fa la sukkandi ko ba wor fa mu sukkandi ko dal khanu karim fa mu sukkandi ko ba wor dal khanu karim kon deja bu sukkandi ko alkhwanu karim kesse wallahi du musawwar na do xam ban wer lay wor kon faw mu bay alquranu karim ñew fekk suñu ñun ñi mu doon xass dembu ni genn alquranu karim ñew sukkandiku ci programme bu dal li wor kon wax deug yalla ki dafa fess del ak ay tanaqudat ay wax yu woro wax tay lam suba mu mab ko ginaaw suba mu waxat leneen moy jëm joju kon suñu borom subhanahu wa ta'ala bune faman sahida minkum as-sahra falyasumhu kep ko fekke wer wi nako wor moy wer wi da am nuñ koy sento ba xamni yegna bu yegge nga xamni fekke nga ko nga mana wor moy dañ koy sento ndax yalla mo ne ma def jant beug wer wi outelal ay yoon ngir ngeen xame ci at yi xame ci seen calcul moy wer yi ak semaine yi ta lolu si borom subhanahu wa ta'ala moy def ñuy natte ci wer wa wer wu dañu outal ko tour ni sangam la tuddu na sangam la tuddu bu yegge ci li yegge nañ ci saaban bu yegge ci saaban ramadan mo ci top lolu programme bobu alquran jangale wuko tour yoy alquran jangale wuko kon mom nan la def ba jekki jekki xam yegge ni ramadan mo wor ko kon bala mo waxi wor mom ne la jenti mom nan la xame jot bu ngoy wor numi xame jot bu ngoy wor lolu lañ koy laaj mom mbake sax kon lolu la wara li jenti kon yalla bu ne faman sahida minkum as-sahra ku fekke wer wi moy fekke gi moy da nga gis wer yi ndax mom lañuy sento fekke ni fekke da ko kon fekke nga ko ben ngant jot la ko nga wor kon fekke nga ko ben ngant jot la nga wor kon buma nan fekke na dimas wala ma nga ci dimas da wor ni kon xamna ni samedi jall na ba waxtu samedi rom na duguna ci waxtu dimas legi mom nan la xame ni genn nañ saaban mom ci alquranu karim ba duggu dañ ramadan ba meuna wor bam nan fekke kon bala nga nan nam nefa kon nango ko fekke yow makka saxo dañ la koy poser question nga lerako ba ila yawmil khiyam lok ma sa leral kon boné alquran kesse ngay teunku bay njangale yonentel muhammad da nga weddi yalla do jamu yalla mukk la ngay jamu yalla après sa xel nga koy mujjé motali li gëna yim moy néna du jël njangale yonentel muhammad waye fasida jël njangale météo météo néna wër wi nangam nangam subhanallah yow dem ya ngi do génn alquranu karim lepp ci ngoy trouver do jël njangale yonent yalla muhammad yalla yoni allahu akbar nga teggi njangalem para dem jiri njangam meteo meteo nga xamni ñaata yoll lay wax ni bis sangam dana taw bis sangam dana taw ñu ñew xeen sax du ko gis mako taw kon ko ko sukkandi ko ay deggal waxam weddi wax yoon ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ki wax deug yalla ku jara xolal la ndax mom safa ndax leppam ni nga fi wallahi dum doy war la ñaata yoll fi meteo beteo wax dana nangam gisunu lolu koku lek ngay deugal ay waxam te yalla waxam do alquran de ban ay la yalla wax ni deglul meteo xolal meteo bu la waxe wer wi feñ nga wor yalla waxlo kon la nga waxon ci alquran lay teunku duma ko genn weddi nga alquranu karim legi da ngay preferer weddi njangale yonentel muhammad gem meteo legi ndax yalla mo la jangal meteo comme de nga yalla jangale wo ñu top njangale yonentel muhammad sallallahu alaihi wasallam alquran do nga yalla sante legi fan la yalla jangale ñu top meteo wax deug yalla li wax ju doy war la benen bi suñu borom subhanahu wa ta'ala dal li wax ni uhilla lakum as-siyamu uhilla lakum layla as-siyami rafasu ila nisa'ikum man yalla daganal na len guddig weru koor ngeen di andak seeni soxna guddig weru koor hunna libasun lakum ñom seeni lambay lanu
ني سيني سوتورا وانتم لباس لهن يني سيني لامباي سيني سوتورا يالا من علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم من يالا دي خمنا ني يين جوليت ني موي بي يالا ارامالي غودي ويرو كو سي اندك سخنام من خمنا ني امنا ني وور سن بوب ديغا داف سي غودي ناو فتاب عليكم يالا من جيغلنا لن وعفا عنكم بالنا لول واي نك فالان كون تايجي باشروهن من ген جونجوك سن سخنا غودي ويرو كور كون يالا دا فا حرامالون غودي ويرو كور ني سي اندك سخنا يي واليغي генن ما بن ايه القران بي يالا وخي ني غودي ويرو كور بي سي اندك سن سخنا كون دوكو صحابه يي خامون نوكو يوت بي خامون بوكو صحابه يي با صحابه دانكو مويتو بن ايه نيوتي كون سي حديث لاكو يوت بي خامي وون سي سنه كون بو ودي سنه ودي القران الكريم ndax buru sunu rek fan la ko yont bi xame fan la yont bi xame ni jangal sahaba yi len guddi wëru koor kenn sa soxna dafa haram ba yalla indi ay ne legi dagalal nako fal ana basiruhunna legi nak man ngeena jondjok ñom kon fan la ko yont bi xame boko sahaba yi ba sahaba yi diko appliquer du ben ay bu ñu won indi won tere gi ndigal li mom wanni moko tere won ñewna kon tere gi yont bi jot nako ci sunna kon yont yalla muhammad dina jot wahyu bo xamni du alquran karim wahyu sunna lay don mu jallale ko ndax suyu borom moni wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du waxe banexu baka lu wax mako wahyu kon lepp lu wax ni nangam la rek lolu jangale ak suñu borom subhanahu wa ta'ala kon yalla waxul ni nañ top alquran kesse kon wahyu kesse neku alquran waye alquran dafa bok ci wahyu limay nilu mbake saxo legi na ñew wax fan lay yont bi jotey won tere gogu boko ko sahaba yi ba sahaba yi don ko moytu ba yalla indi legi nak ay bo xamni mo joxe ndigal li munu ko genn ci alquranul karim ko fan la ko yont bi jotey won kon jotey ndigal feefu alquranul karim kon ko la wax alquran gass lañu top ñak xam dogula moy nilu mbake saxo legi nak ñu ñewat ci benen point bo xamni mom da cey wax ta xam ci dara legi suñu borom muna kulu wasrabu lek len nan len euro xod حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر يلا من لك لن نان لن بغن جس رد ويخ بي خر فجر جي دي دبار دي نيو رد ويخ بي خر قد جي دبار دي دم نين أريته من بوبا نين أريته من سم أتم الصيام إلى الليل mune ngeen motal koor gi ba ci guddi ga legi batu guddi gogu nak mo jaaxal mbake saxo mune ñun heure bi ñuy dog baxul wërul ndax timis bok ci guddi gudd la yalla wax guddi moy bu lendeme dañ ko leral legi wanni mom mo xam dara legi yalla ko na ibni wala tubasiruhunna bulen jonjak seen soxna yi wa antum akifuna fil masajid fek yene ngi itikaf ci jakkaje ñu ngi laaj mbake saxo comme neena alquran moy leral bopam soxalo yont yalla mohammed diko leral lan moy itikaf inshallah lan moy itikaf ba ila yawm al qiyam du mbake saxo du mëna wax lan moy itikaf munta wax lan moy itikaf yalla kay waxul li bulen andak sen soxna ci bi jakkay di da subhanallah de kon dam aramal nan di ci andak soxna ci bi jakk waye defani wala tubasiruhunna wa antum akifuna fil masajid bulen jonjok ñom fek yene ngi itikaf ci jakkaja ci jakkay kon lam itikaf soxna ñu xamal ñuko inshallah kon soxna ñu xamal lam ñu itikaf comme neena soxlo yoon dama diko leral lolu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mo ñu leral lan moy itikaf buñu ko leral lon ba ila yawmil qiyamah duñ ko xam kon bakke saxo ñu koy poser question bobu mu ñew leral lan moy itikaf inshallah ndax problème mom moy suñu borom bu ne tibyanan li kulli shay'in kitaban mufassala legi mune yalla moni tere bi takantal nagn ko leral la lepp kon bone yent bi daño leral da nga nan kon yalla limu waxon ler na lerul fek ñek jangum mbake saxo wa kan mo wacce alquranul karim du yalla ko yoni yonenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kon yalla bu ko sante mom yent bi atte bu ne mu leral ñuko kan moko leral ko du yalla yent bi leral ko ci bandexu bakanam ci ndigal yalla ko defé ak ci njangalé borom subhanahu wa ta'ala kon yalla ko léral kon yalla bu né téré buñu léral la léral nako ndax yonent bi mu ko waccé moko indi yonent bobu moko léral
kon lepp suñu borom subhanahu wa ta'ala la kon nekul yont bi moko leral ci wala bopam kon lepp yalla bu ne tere buñu leral la wa fekkol lolou kessé la ñi jang université ba am licence continue di jang professeur yi leen di jangal lutax tewo ñoon jox leen livre bi am bismillah comme yeen man ngeen lire lolou ngeen gis ma nga xam ngeen ko lutga bu tax professeur am leen jangal batay te pourtant ñoom bu ñu timon livre bi nañ xam baat bi nangam la waye dafa soxla ay detail yo xamni ñoom xamuñu ko kiko jang moko xam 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 bimu no deme Macky Sall nak mom lamu déggé moy yalla da yoon yoonte mu unité bi tek ko rek bay ñu débrouiller ñun amu lu ñu leralal wax deug yalla li du xam xam moy gëna université jaru sax professeur di am jël livre tégal gaay li bismillah jangale mi ngi non yeen jang ngeen ma ngeen la lire ba yowal xiyam du soti ngay gis ko jang ba am ay diplôme dem defi médecine dafa ko formation yu jël ay ño xamni xam xam bobu lañu am ñukoy jangal dox joxñu ko livre ñukoy jangal bop ñu ne mokal na ñu ko ño commencé fajj ma nga opérer dedit ndax dafa soxla xam xam la bo xamni ñuko maîtriser ñoko xam ma nga lire jang waye di nga déssé comprendre lan lañ wax ci bir kon alcorane non la démé yalla bu né julli leen légui nan lañuy jullé ko yont bi yalla yoni moy ñew wonni kon yalla joxna ndigal li yont bobu moy ñew jangale julli batay lepp jangale suñu borom nak yalla ko yoni yalla bu ne wor len yont bobu ñew ni yalla neena ngeen wor li ngeen yoré li mo yaq koor ba légui yalla moko jangale ndax yalla yoni yont bobu le yalla bu ne aj len yont yalla ñew yont muhammad sam ñew ni xol len ci man ni ngeen ajé wan gaay ni ñuy ajé buñu ajé lo yalla ko jangal ndax yalla ko yoni kon yalla bu ne kitaban mufassala tere bu ne tekantal la mo wacce tere bi yoni yont yalla muhammad sallama mu jangal jami kon lepp ci borom subhanahu wa ta'ala moko wacce moko leral suma ne mayna nit ki command mayna nit ki tele bu leral nagn do deug ku ne mayna nit ki tele bu leral nagn ak command te pourtant command bu ñewul tele bu tak way do ma sa deug bu tuddu command ba na lan tele way yu bal command ba mais command bu ñewul tak te pourtant command bu ñewule du japp sen yi du japp sen yi bu bëggé sans du changer mukk bu bëggé yokku mu gëna lèr mu gëna wañé ko duko def mu ci commande mo koy def do dégg ku ne mayna niki télé bu lèr nañ ak commande dedet may niki télé bu lèr nañ pay télé bay yobale commande ba ño and kon yalla bu né kitaban mufassala téré buñu tékantal la té mu yoni yont yalla muhammad niko litu bayina lin nas ma nuzila ilayhim nga léral nit ñi lama waccé ci ñom kon yont yalla bu léralé ndigalu borom la kon yalla téer bu mu yoni bu lér nañ la ndax waccé na téré waccé yont mu léral ko kon téer bu lér nañ ko bu né kitab mu fassala kay lérna tibyan li kulli sen kon lérna mi makka sa da fay birit jëm téré bi kessé kessé la yalla wax sa yont yalla muhammad sallama limuy nilu makka saxo légui nak summa atimmu siyama ila al-layl yalla mo ne ngeen matal koor gi ba ci guddii mom mu japp ne guddii mom faw la lamul guddii wul dedet mbake saxo lolou sa njumte la ak da ngay gis tamit ño xamé dañuy sukkandiko ci ay bi ni fala uqsimu bis safaqi wal layli wama wasaq yalla mo na ma ngi giñ ci safaq moy bu jant bi duggé gallay bobu zone bobu le mu ne wal layli ak guddii ñoo kon yalla neena safaq ni guddii rek kon safaq bokku ci guddii ndax dafa lim safa para so fay lim so gay lim guddi fek lolu njumte la ndax guddi ay etape la guddi ay etape la suñu borom waxna wasamsi wadhaha ginna ci jant bi ak yor yoram wal khamari iza tallaha lum ci tek wan nahari iza jallaha ak guddi gi beccegi bu lere nañ wa ndax yor yor na bokku ci becc te pourtant wasamsi wadhaha la wax ginna ci jant bi ak yor yoru jant bi musa bay wan nahari ak beccig bi kon da nga yalla bu ne giñna ci yor yor pare mu ne giñna ci yor yor ba pare ne giñna ci beccig wa ndax ñax ñom ñeme nañu wax ni yor yor da bokku ci beccig ak kay bokku ci beccig waye nak ay marahil la kon lool moy seen jumte kon bo daqé ni safax bokku ci guddi rek kon daqali yor yor bokku ci beccig ndax yalla ni wasamsi wadhaha wal khamari iza tallaha wan nahari iza jallaha gignna ci beccig bi bu lere nagn te waxone sank yor yor gignna ci yor yor pourquoi mu lim yor par li beccig melni yor yor dafa bokku ci beccig dedet ay etape la kon lo may sen problème lan asiyal tek wal layli iza yakhsaha gignna ci guddigi bu demé ba mur beccig ba
kon guddigi bu demé ba mur becc ba kon lo ci dégg moy guddigi na doon guddé paré fekk muragul becc ba wa yalla fa dé wat na bu muré becc ba kon guddi dana am fekk muragul becc bam la dem moy waxtu timis paw bu atté guddigi moy dugg kon lool bu amul won rek kon yalla dox ni wal layli iza yahsaha guddigi bu muré becc bi kon guddigi dana toll tuddu guddii fekk muragul becc bi bobu atté guddigi mo ñew kon yalla bu ne summa atimmu siyama ila layli ngeen matriko ba ci guddigi bu atté guddigi ñew rek li yalla waxon matna ma yalla ni wal layli iza yahsa ginnya ci guddigi bu muré becc bi ginnya ci guddigi bu muré becc bi kon guddigi dana mur becc bi guddigi dana ñew fekk muragul becc bi carrément ba legi ta atté guddii lay doon may bu jant bi sowé yalla gan ko ko fi men yukhsil layla nahara yatlubuhu hasisan yalla moy jël guddigi diko mur ci becc bi muy sak becc bu gaw lo rapidement maro bu timisé quelques minutes da gis muñul koku lepp ndax li ngay gis ci janti bu duggé la da séléray bob lolu départ ak becc bi la restant becc bi départ mais guddigi ñewna lolu la guddigi ñew diko mur mo tax rapidement timis rapidement mu le dem christ kon timis bu joxé rek guddi jotna ndax atté guddigi moy ñew ma joxle ben misal do gis keur ki di tuxu ñi di génné sen bagage ñi ñew commencé installer sen bagage ñu ne kam mo dëkk ci keur gi nga ni ñi di tuxu ñi déplacer sen bagage dedet ki di installer kay nga wax ak ki mo fi dëkk légui ndax mom atté mo ñew ndax mo commencé installer ki jéxal na bay dem kon atté bobu kenn ko jox ki jéxal bay dem bay ki départ di ñew kon bu timis ñewé yalla mëna yatlu bu hasisan mu commencé mur guddigi commencé mur becc bi atté guddigi mo ñew becc bi dem attam jéxna kon timis ci goud la bok moy départ goudi kon yalla bu ne summa atimmu siyama ila layli ngene motal koor gi ba ci goudi ga bu timis duggé goudi ga ñewna ndax may lu wër mune yalla yakkal bu hasisan mune yalla gën ko ko femini yu kawiru layli ala nahar moy jël goudi gi diko lem ci becc bi lem kon estam mi ngi lemu may jexagul kon bobu goudi ati goudi gi ba ñew iko lay ala nahari kon legi goudi ge not may gis nga mi ngi koy lem me matagul kon atta becc geexna mo tax becc bi ñew lu wax lu kawiru nahara ala layli moy jël becc bi diko lem ci guddigi bobu atta guddigi geexna pourtant fajar day jot leragul carrément lendam baangi dess waye do ni kenn ya nga ci guddigi ba legi ya nga ci fajar nga wax ah becc jonne ya nga ci fajar de do wax ya nga ci guddigi ba legi bu niku don lek wax ba yow fajar jot ngay lek becc gi ngay lek ya nga lek ci becc bi kon wax gis nga duñu wax fofu guddile ndax leragul dañ koy bolé ci becc bi ndax étape bu ci becc bi la bok guddigi départ dem atem jeexna guddigi becc bi nga ñew atem moy resté kon mit ma lool la mo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala ni yulijul layla fi an-nahari wa yulijul nahara fi al-layl mo jël guddigi diko duggal ci bi becc mi pousse becc bi dem guddigi ñew kon lay atté guddigi moy am li départ jeexal mom kenn duko sampal atté lool jeexal lay dem li ñew kay lay wax atem naw li ñew lañ wax atem becc bi kazalika nono legi li gëna yéem moy mom mbacké saxo dafa saxalal timis guddi ba paré wéddi ko feulé moy woro ci waxam bi muy jang ay bi nan aqimis salata liduluki samsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr yalla mëna taxawal leen julli bu jant bi jengé duluki sams ndax jant bi bu yege commencé fenk di yeg ba ci deug asaman ci moy xajalna legi bu jenge jëm côté bi moy legi deuxième mi ngi ci deuxième xajba le doloké sam ci bu jant bi jenge yalla ma taxawal le julli fofu ñaari waxto fa am moy tisbar ak takusan mi waxto zawal tisbar takusan mom non la ko firé dé ila ghasaqil layli ba ci guddiga mom mu ne timis ak gayé pourquoi yalla ci fofu layla bolé ko timis ak gay yow ngay timis bokku ci guddigi mom bu may firil ay bi dafa timis ak gay la fa yalla wax legi yalla ni iza ila qasaqil layli ila qasaqil layli mom mbacké sa xoma timis ak gay ba paré mo timis bokku ci guddi mom ci bopam mom may wax may wédé waxam ko yalla bu ne ila qasaqil layli ba ci guddigi moy timis ak gay yalla waxon fe summa atimmu siyama ila layli ngay timis doxul timis te ila qasaqil layli nga bolé ci timis yow yey mom may wax moy wédé ay waxam may wa nit la ko xamni demawul xam xam mais xelam lay demé mo la lu mu wax tay bo deglo yeen audio mu mabat ko encore mu mabat li mu xon encore muy lu doy war kon yalla bu ne aqimi salata liduluki samsi nga taxawal julli
bu jant bi jenge moy timis moy takusan ak tisbar non nango fi re mom non lako fi re bismillah dal ila khasaq al layli ba ci guddiga ba jëm ci guddiga mo ne fofu timis ak ge allah akbar kon timis ba lako ci guddi da yalla dal nako ci guddi pourtant mom nangu ne fofu timis guddi la waye yalla bu ne summa atimu siyama ila al layli ngeen matali ko rek ba ci guddiga mo timis bako ci guddi legi xolal ma ñaari wax yi woro yi kon ila khasaq al layli yalla ma timis ak ge wa qur'an al fajr julli fajal ñono moy 5 waxtu yi du doloke samsi tisbar takusan ila khasaq al layli guddigi timis ak ge wa qur'an al fajr julli fajar mom sax non la ko firé mom ba para mu gene timis ci guddi kon mom no xala xelam bu baxa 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 bax kon nak bi arab doné arab batay guddi mi ngi démarré ci timis dañ ma gennel fenn dañ dem ci dictionnaire arab yi bepp dictionnaire arab bi arab doné arab batay timis mi ngi kuma guddi mi ngi commencé bu jant bi sowé timis al layl yabda bi ghurub ash-shams wa yantahi bi tulu' al-fajr wa yabda al-yawm min tulu' al-fajr ila ghurub ash-shams lol mom bi adna so ba legi arab yi non la démarré bagn na ba fi ñun bu ñuy wax diiw de ci l'islam até l'islam timis jot na dañ koy ko bis bi di ñew lool mom ñep d'accord nañ ci bis bi di ñew suba ba di ngi ko ko bis yu passé ba para ñu na bokku ci guddigi legi ci bis bi dem la bokku ba ci ulama wal hisab wal falak ñom lool lañu wax borom xam xam yi nga xamne ñoy chambar jawuji dañ ni guddim ñi ngi démarré bu jant bi sowé moy lan moy timis ñepp la lañ d'accord nañ ma indil ben dictionnaire arab wala ben arab bo xamne bi arab doone arab batay mu ne timis bokku ci guddi nañ ko indil ñom kay ñoy ñew di def sen calcul bop nan non non ni gi mais mom li mo masti am ta suñu borom dafa ni inna anzalnahu qur'anan arabiyan mako wacce muy alquran bo xamni lam ñu arab la kon nak li arab yi waxe du ko rom wa kazalika anzalnahu hukman arabiyan mako wacce muy atte go xamni arab la kon ni arab yi waxe du ko rom pourquoi ñoo ñu bëgg rom li arab di waxe kon dañ ni li yalla waxon demewul non subhanallah motax yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi yalla yunni mu gën ñu xam fof mom lay xam ci mom la ko yalla wacce digal ko mu leral ñuko mune iza aqbala al-layl min ha huna wa adbara an-nahar min ha huna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im Allahu akbar yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam neena bu gudde gi dag ma lay di ñew ngeen seen ko muy ñew moy commencé na sanni ay cieñero lendemam jant bi sono mune bëcëk bi woné ginaaw li dem mom moy paré na atém jeexna wa gharabati shamsu jant bi sox moy timis jotna muné faqat aftara sa'im aju dog na dok aju dog na dok wallahi azim lim wax moy ay alquran lim wax moy lam ñu arab lim wax la aduna mësa doxé batay ba ci ulama ul hisab wal falak li lañu wax ñom nañu ñëw seeni calcul bop légui ñom dañ ci bayyi liñ fekk ni bi yalla yone yantan mahamad batay wala avant lolu sax ñëpp neeku ci dëgg mbacké saxu rek xam mi lu doy war moy ñom ñëpp xamuy dara mom sel mbacké saxu mo xam té li gëna yëm moy langue bi yalla wa ci alcorane dara la ci xamut dara ci xamul lepp xelam la utiliser légui nañu bayyi jangale yantan mahamad li fi borom xam yi jaar yëpp wax borom xam yëpp ñu bayyi ko ta top xelam mbacké saxu mom lolu wax légui légi nak ñu posé ko ay question mom mbacké saxo inshallah légui koor ngi nit worna ba ci gëwëru koor mu lek naan luy atém day koor ga yakuna day wala day ko ne wor wala day fay bëss du ci nek nga léra mako ci alcorane karim boko mësa léra inshallah nitangi ba ci gëwëru koor mu sey ci ak soxnam bakar lam wala korga yakuna wala korga yak wala fay bes wala fay bes ge enima atbi inshallah nitangi beccu weru kor mu master bi yow ba am lu genn ci mom sek ay loxom ba am lu genn ci mom koku ndax korab yakuna wala korab yakul ge enu ñu leralam ci alquranu karim
ndax day fay bëss ñom ñaar jotu ñoo jokko waye lina def nañ ko lulul jokko ndax ñom ñaar seen kor yaquna wala yaqul laaj na la ko inshallah amul len lo ci tuddal xon karim la ngay mujjé wax moy yalla waxo ci do ci wax allahu akbar te bo jégué bo don jugé ni ma faradna fi kitab min shay ngén filé ko yalla néna alxon bayu dara légg buñ lan laajé lolu ngéné ah yalla waxo alxon duma ko wax bayu dara kay mom moy bayu dara rek do ni nangam bayu dara paré buñ lan laajé ci nang ci dara jox nangam bobu dara ngay néwu ci kon kay bayina dara wax deug yalla da ngén wax paré wédi sen wax bolen fi len yalla neena ci alquran ma faradna fi kitab mi shay bayuma dara ci alquran bayuma dara dara mom bay dara ñak bay dara la ñu laaj len dara ci alquran nga yalla waxu ci kon kay bayina dara kon kon yo ko fi ko fi mi ngeen ni bayina dara kon nan ngeen ni degge ma faradna fi kitab mi shay ko yeenay wax yeenay weddi kon suñu borom subhanahu wa ta'ala moy yunni yenenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam munew wa ma ataakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahaakum an fantahu waxuma ma ataakum de xamna jangol lu xanak da ngay dem laaj ñu jang lu xoo wama ataakum lepp lu leen yont yalla mo indil lepp lu mën ta doon la yalla wax jël leen kon lool digelu borom subhanahu wa ta'ala wama nahaakum an fantahu lu leen téré bay leen kon koy wax ci jeexna ko yalla libéré nañu kon bo même boko fekk ci alxwan te muy ndigal lo xamne wër na ci da xamna la joggé xamay ndigal yalla yalla mañu ko sant yeen seen ngëm ngëm dafa melni comme lenn ci misal ben borom keur bo xamni da fay tukki da yele njabotam yep bim len dayele may len lima len sante moy sak bo len xele xeye baye len keur gi defar getti gi sang xar yi raxas auto bi dem beurep sangam ak dem marché gelle ma nangam nangam waye sen yaay ji wa deg len digelam lum len digel def len lum len tere baye len mu dem voyage ñu jek jek wa yaay ji wo len ni len kay ma yoni len boutique ba ngay dir sa mbapp ñi limal yoni boutique bokku ca nañ def nangam su mbapp kat bam ñu wax yoni boutique bokku ca effectivement sa mbapp limul yoni boutique waye waxon na len sen yaay ji lum len digal defal len tere baye len kon yoni boutique ba sen digal way jur la kon bam ne sen yaay lum len digal defen rek moy bu len yoni boutique dem len len tere baye len ko lepp len tere c'est pas sa mbapp waxuko ndigal sen mbapp la yeen lel moy sa ñak jang kon suñu borom subhanahu wa ta'ala bu jangale dara ci alcorane pare mu ndaxagn nak dal ni wama ataakumur rasul lepp lu manto lo yent bi indil fakhuzuhu jallin wama nahaakum anhu lepp lan tere fantahu baylin kon meme boko fekk ci alcorane ndigal yalla la kon mu tere ak bayil ndax yalla jox ndigal bobu la yeen ne ngeen fo ngeen gis ko alcorane karim lol moy sen ñak xam lol moy ñak xam mbacke saxo legi mo tax lepp xelam lay dem sank ci ay xalé yo xamni wax deug yalla janguñu wallahi bo discuter ñom rek nga xamni allahu akbar xamni dara ñom lay ñoñ lay reub tay gis na ko ci tiktok bi xamna musa ni keppatalam fofu di jema keppatal xam boy tiktok yi xamna lay jema keppatal comme xamna ni meunta am ko jang tuti legi ci xalé yi nga xamni fo rek lañuy nek nangam xamuñu ci diina dara dara ñoy dem jema keppatal ni amna mbolo subhanallah xam lañuy xolé sa mbolo ndax gis nga fa kenn ko xam dara buñu fa gisone ben ak ñaan ñu xam dara ñu na ñi kat lañu xam fu woor lañ ko tek waye do fa gis kenn ko xam dara moy wone ko ñe top yépp dañ la topé ni rek lay xamuñu dara ndax sénégal moy dëkk bo xamné suuf sé nangu lo fa jëm sax lo wote am gula top bo taxawon genn ci bit ni ma yalla bind jaam yi legi gis wallahi am mbolo bu la top lo wote am ñu top kon nak top mbolo du tiagno du firndek dalil du firndek wiruk la nga ne dedet ndax am pagay ci xaar da ngi fu wote yo xamni am pagay mbolo ñol mbolo fuf kon lolu do dalil kon ni lay wax moy ay tiaxat nga top wëru koor bi mom xom fo su ko ni koy waro kon wor bu de alxan do nga su ko dik waro wor wëru koor bi ndax alxan jangale ni wër sangam ngay wor bo ki tolo wër sangam la kon nak da nga bayyi alquran ba nga waxone ci ngay yem nga ñew fekk suñu ñun ñi ñu doppal jang ñu dopp jangale l'islam lo xamni du alquran moko jangale way yoon ci yalla mahon moko leral nga fekk ci paré jël ko paré di dal ni ñun lañu jël alquranul karim wax deug yalla sey mbir doyna wat trop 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 kon bokki lo la ñewon tay diko leral inshallah dinañ ñewat ci yenen buntu ci yenen mbir bakka saxo inshallah